dañuy daal di dem nag ci suñu dernier sujet mu jëm ba tey ci mbirum Farba Ngom ndaxte ay partisans am dañu daal di def ab collecte boo xamante ni cagnotte pardon pour dajale lu tollook 19 millions 719 mille 100 francs yoo xamante ne ni jot nañ ko collecté nee nañu nag dañu amal ab mars boo xamante ne ni alxames yi ñu jëm son bu job Assane am na élément ñu dem teewlu ko balaa ñuy jox Assane. Farba na ngeen ko jàppale. Farba na ngeen ko jàppale. ndax ka lii jaay doole la te dañ ko bëgg a néewal doole toroxal ko. na Casamance jàppale woon Sonko mu daw laqatu fa. na ngeen ko jàppale Farba. ndax mbir mi kat dañ ko bëgg a politiser. waaye lii du mbiru justice mbiru politique la. waaw jàppale leen seen doom. lu ko mooy daañu ko néewal doole toroxal ko wàccee ko tëj ko ci kaso bi. justice bi ñu waxoon ne bu ñu ñëwee du nekk justice su kenn lu dul justice su askan bi na mu nekkee woon justice su Macky Sall muy tuuma buñ ko sànni woon nu ko raw la nekkee léegi justice su tabaarakallahu Pastef ba tax na may wax ak ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dénk ñuy àtte ci réew mi yàlla dénk na leen responsabilité boo xamante ni war nañ ko bàyyi xel ndax mbiru àtte yàlla da caa teg bëtam ba wax ne ñett ñi atte ñaar ñi safara la ñu jëm kenn ci dugg aljanna te mooy kii atte te teg ko ci dëgg teg ko ci xam-xam bu wér teg ko ci dëgg. ayca mi ngi noonu Ahmed Assane kii nag moom mooy imam bi ñu tëjoon temps yi la si ginnaaw suma juumul moom ak Bah Diakhaté moom nag mel na ni mi ngi artu ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy àtte yoon ak futanke yi nga xamante ne nii wax nañu ñoom liñ leen di wax daal affaire indécisme yi yeeg yi ni mel ak mars bi ñu fas yéene amal alxames ji ñu jëm te jot nañoo dajale nag lu tollook 19 millions 719 mille 100 francs yoo xamante ne nii jot nañ ko collecté. ban imam la. imam bi moom lañ tëjoon fan yee si ginnaaw moom ak. Cheikh Ahmed Tidiane Ndao waaw moo Bah Diakhaté. waaw loolu ab wax la moom lañ tëjoon moom Bah Diakhaté. waaw si seen coow yi ñu fi doon. xam naa kay waaye damay nu mu tudd moom mii nga ma tegal. Cheikh Alaaji waxuloo. di Alaaji wur ma ko wax. xam na ko moom ci boppam xam na ko. yow vraiment. mais am na solo. bu jëlee tànku jabulise. imam bi waaw. lii du jabulise de lii ko yow laay laaj. yaa ma wax ne imaam de lii la wax imaam Cheikh Tidiane Ndao nee na lii ma xam imaam de li mu wax dëgg yàlla si penc mi la nekk di jàngale nekk si penc mi li mu gis it da ko war a wax te it teg ko ci alxuraan mu xamal leen ni leen yàlla da nee na lépp loo àtte da nga ko àttewaat yàlla da nee na képp kuy wax na nga wax dëgg te yàlla tax te wax ji ngay wax it bu si parparloo bu si sos bu si yàq xañ na nag moo tax për la wut ci wax ji moo tax it mu ni justice bi justice waa Pastef la për la wut ci wax ji te it nee na si alxuraan bu kenn wax lu ko leerut mu ni justice bi justice waa Pastef la nee na alxuraan day tere wax lu du dëgg waaye nee na justice bi day parparloo te bu ñu seetaanee Farba dana ko sànq te ba tey it ñëwut si liñ koy toppee wala li ñu koy wax ak yeneen waaye daal na gën a bàyyi xel rek am réewam gën a bàyyi xel diine ji nga xamante ni jàng na ko ba koy jàngale gën a bàyyi xel ak njabootam waaw réew mi moom nii la bindoo kenn ku nekk am nga droit toog wax li nga xamante ni moom nga sentir ci politique bi mais booy wax it ci benn côté da nga wax nga def sax munta ñàkk ni man ni tey jii kat damaa ñëw pour diaboliser jël diine ni ko cas ni ko teg ko nële jël yàlla cas teg na le ñëw teg pour diaboliser mais nag boo ñëwee di corriger di wax li nga jàng jëmale ko bee côté buñ ko gestoo beneen côté bi yat wi nga dóor ñee mën na laa dal na si bàyyi xel bu baax a baax joxe hélas marché bi waa marché bi moom lu war a am la cagnotte bi ñu cagnotte waa cagnotte beet lu war a am la mooy nga nekk ak nga doon militant ànd ak sa leader am ay jafe-jafe xaalis ngeen cotiser ko bu ngeen ko cotiser man see jël ay biis man see jënd ndox man see fay ay seno mën a dajaloo woo nit ñi ñu ñëw ñu naqar li nga xamante ni kat seen leader def na ko astafurlah ñu naqar li nga xamante ni nar nañ ko def seen leader wala li nga xamante ni ñu ngi ko nar a wooloo seen leader ndax kat xamaguñ lu xew
nga xam lu xew yoon dani ñu sàkku ci assemblée nationale ñu dindi mbalaanam kii raayum kii mi ñu mën koo diglu ba xam li ñu koy tuumaal moo ko def wala defu ko ñoom ñu ne léegi nañ génn doxu ñaxtu léegi nag doxu ñaxtu boobu yi am nañ ci droit ndax xañ na dañoo xam lay xeeñ ñoom jàpp nañu ni lii xeeñ Farba mi buñ ko digloo ay tànkam du laal suuf ci kaso bi la jëm ñoom loolu lañ jàpp xañ na moo tax ñuy doxu ñaxtu mais yàlla mën naa dogal ñu woo Farba diglu ko buñ ko digloo mu indi lu leer ci li nga xamante ni moom lañ ko dénk wala mu indi lu leer ci alalam ñu ne ko demal nga ñibbi mu daal demaan ñibbi ci jàmm ak salaam. cagnotte bi ñoom partisans yi ñoo ko def. cagnotte bi daal yow bu la neexee yow bu fekkee dugal nga sa morom boo dugalul sa morom dugal na ay numéro téléphone la ñu def sànni ko ci internet bi wax militants yi ñu cotiser nañ am nañ la ñuy am ñu organiser seen doxu ñaxtu waaye nag buñ jógee ci lii doxu ñaxtu kenn du ko cagnotal doxu ñaxtu kenn du ko organiser doxu ñaxtu bu mën a jur njariñ laa wax de bu fekkoon ni gouvernement bu Macky Sall la waaw gouvernement bi nag xamaguma seen stratégie ban la xamaguma leen il faut que ñu sonde leen ba xam ñoom nan lañ mane xamaguñ nuñ mane mais bu dee bu Macky Sall moom ay takki sagar ak ay place de l'Obélisque ak place de la Nation ak ay conférence de presse ak mënulu ko woon dara bii nag xamalaguma leen dara joxe hélas alaaji fu tànke yi de jóg nañ xam naa nag li gars yi di wax naan dañoo bëgg a yóbbu mbir mi ci affaire ethnicisme ak yi ni mel ak cagnotte bi ñu def ak li nga xam te ne nii rek moo di marche bi ñu fas yéene amal alxames yi ñu jëm du ñàkk ni peut-être yow am nga ci gis-gis boo xam ne bu wuteeg wasan la. waaw buñ la yóbbaale am na ñu bari ñoo xam ña ngay yeewoo Fuuta nekk Fuuta seen yoon nekkut ci lii xew ay sénégalais lañ yoo xamante ne bi li ñu gëm mooy ku jàdd yoon ñu teg la ci yoon. mbir mi du mbirum xeet déedéet ab sénégalais la boo xamante ni dañ ne maanaam dañoo waxagut lenn sax maanaam actuellement ñoom ñoo taqal kiñ ne moom lañ faral. ñoom ñoo ko taqal ñoom ñi koy défendre ñoom ñoo ne suñu waa ji setut bu demee dañ koy jàpp ñoo ko ci seeni actes yi ñuy teg ñoom ñoo koy teg ñoom ñoo teg actes yoo xamante ni bii mooy firndeel loolu Farba Ngom ba nëgëni ci yoon wi nga xam ni ci la yoon jaar bu fekkee ne ñoom ay nit lañ yoo xamante ni bii ñu respecté yoon lañ xam nañ ni yoon respecté na yoon wi mu jaar léegi nag am na ñoo xam ne nag bu yoon di dox normal da leen di déranger ki muy déranger nag mooy kooku ngeen war a xool ndax moom jub na wala jubut parce que bu fekkee ne procédure bi dafa jaar ñu respecté sa àq ak sa yelleef ñu ne bërët say avocat di conférence de presse naan xamaguñ sax lan la ñii naan mbir mi buñ ko toppee ay dana am ñeneen danañ daanu. waaw kon de moom loolu de moom tuuma la moom. te yow dañu ne lever immunité parlementaire député Farba Ngom la ñu nekk assemblée ne ca pareegut ñu naan ña ngay marche ña ngay def nii ñoom kay ñoo wóoluwut ki nga xamante ni mooy kii parce que bu fekkonte ni dañu jël boo bëggee di méngale xam nga méngale par exemple da ngay xool yëf yi ndax méngoo na wala méngoo bu ñu jëlee kaawu Ousmane Sonko maanaam mosu leen wax ne du ma dem waaye danay respecté leen sama àq ak yelle norme yi respecté wuñu àqam ak yellefam bëgg ko ne cas yóbbu mu ne déet man député la lever bu ngeen ma bëggee woo da ngeen di lever sama immunité parlementaire yooyu mooy yi nga xam ne mooy jéego yàkkamti googu parax googu lan moo ko sabab looloo tax askan wi jóg parce que dañu xam ni lii waa ji di def doona tut yoon mais yow fii yoon a ngi def li nga xam ne moom la war a def avocat yaa ngay conférence presse kenn waxagu leen dara ñu naan buñ toppee lii ay am ñu bari danañ daam booy dugg da ngay dugg ci lu nga xam yii nañ ko teg ci suuf ñii naan demuñu et puis xam nga sensu cagnotte dafa am ci xam nga lan
ñoom ci sensu cagnotte bi rek cagnotte bi dañ ko def uniquement pour jéem a sol ci bopp nit ñi ne Farba yorut. bu yoroon danañ kanam. waaye mais léegi ñeneen ñi toogee de côté dañuy wax ne 19 millions yooyu Farba leen jox ne leen dugal leen am na ñoo xam ne koy wax de koy wax de. ne leen parce que Farba sa joxewul xaalis ne leen joxe kii ba noppi envoyé ne la dugalal ci cagnotte bi ngeen dugal ci cagnotte bi xam nga yow da nga def pour ne yoruma nit ñi gën laa 15 ne la fa jot a dugg yaa joxe pour ñu dugal ko fa. mais boo laasee sa cagnotte rek normalement gars yi duñ dugal parce que attention il faut nga tàggat say ñoñ ci loolu laaj ñu jox la. ñu ko ba mën bëri ndax gars yi di ko jox. imaam bi nag. imaam bi. waaw imaam bi moom wax dëgg fa yàlla li muy woote moom dajaa newut maanaam mi ngi woote jub ci justice. pour justice bu ki moom wax na ci justice loo xamante ne bu ko ci yoon toppee moom bu ko ci diine toppee mu dugg. parce que moom nee na justice bi justice su Pastef la. waaw loolu mu wax noonu xam nga loolu amut fenn. fu nee ko mën a wérale na diine da koy tere loolu. waaw diine li mu wax noonu. yaa ngi dégg maanaam moom booy wax da ngay sentir ni kii ab politicien buy wax la maanaam ku bañ ñi li fi ne la quoi moom loolu ngay gis quoi. comprendre moo tax booy yu bari da nga leen dégg dañuy wax ne vraiment liñ ko doon déglu naqari na leen de jarul mu leen di naqari lañ ko doon déglu boobu da leen doon wax nañ xool ndax la mu doon wax ndax dafa contrôle ñam doon waxal wala déet parce que bu la contré moom nu ne la neex la wax ndax la mu doon wax ci téere ba yamoon wala contrôle ñam doon waxal. comprendre parce que taxawaay bii nga xamante ni bii moom la am vraiment day gën a nërmeel boppam rek quoi waaw moom mi ngi ci kàmb gi mais mi ngi maasale boppam. vraiment. waaw loo àtte da nga ko àttewaat waaye loo waxal nit yi da nga ko waxaat de mais moom lii muy wax nii. loo waxal nit yi da nga ko waxaat de moom daanaka ab àtte la moom àtte na de. mais dañ koo tooñ nee dañ ko xam nga dañoo jàpp ni àtte xam nga moom le fait que déggut sax li muy jàngale. le fait que mu jàpp ni àtte bi moom ca tribunal ba rek la déedéet lii moom dafa àtte daf ne lii du yoon. waaw moom mi ngi àtte di. du yoon dañoo bëgg a sànq Farba. lii du yoon nee na dañoo bëgg a sànq Farba maanaam moom àtte na. yaa ngi dégg dañ koo tooñ de. ba noppi ñëw wax ko ci pénc bi maanaam nee na jóg leen dem leen jàppale ko comme na ngeen jàppale woon kii. taxawaay bii nga xam ni moom la taxaw xam nga ni lii taxawaay bu ko gën a doy waar amul. du taxawaayu diine. du taxawaayu diine. ah na xam ni de moom na xam ni moom it ci àttekat yi la. non alaaj kii day waare. àttekat la mu àtte. àtte Farba la faral dem. àtte na ba pare di. nee na ku ne xam na ni lii justice bi justice su Pastef la. justice su Pastef waa Pastef chaque jour ñuy yuuxu. naan justice bi ni muy doxee. chaque jour waa Pastef ëpp ñuy gën a ñaxtu ci justice bi. waaw ñu ngi ñaxtu rek de. ñu ngi ñaxtu de moom. Macky Sall da ngaa mësoon a dégg ay ñoñam moom APR bi mu fi nekkee Macky Sall di doxal justice bi mës nga koo dégg mu ne justice su APR la. anam moom boobu imam bi wala juddoo gu doon boobu. boobu tàmbalee gu doon xeex. non tàmbalee gu doon politique xam nga mi ngi fi. xam nga mi ngi fi woon. lu tax boobu musul yëkkati kàddu wax ci lu jëm ci wàllu justice bi. ba tey mu bëgg a ñëw wax ñu ni moom ku maandu la ak soo rek maandu yaa ngi dégg peut-être que ni am na ay c'est que dinaa la xamal leen affaire yi fi mu yëngu nii nag dafa jox doyaar moo tax waa ji ne ñu bari dinañ jàpp parce que man keroog dama gis benn waaye mu li mu wax ni mu ne met du ndooy ak li nga xamante ni bi moom lañ ko nawoon ci wàllu àtte ci wàllu justice mu ne mu dem ba fin de carrière am lu mel nii di ko loolu xam nga loolu day permettre nit ñi di xalaat. waa ji jógal abal ma. comprendre waa ji dendoon ak moom de. xam nga lu tax nit ñi di xalaat parce que Maître Doudou Ndoye ak fi mu nekkoon. amoon na niveau de. niveau bi kon nit ñi teg. boobu droit la doon. waa ji nee na lu mel nii buñ ko toppee ñu bari dinañ lool. loolu est-ce que du tuuma sax moom daa tuuma moom yow tamit nag kuy layal waa ji moo wax loolu dégg waa ji moo dugal Farba ndax nii buñ bàyyee dañ naan dañu leen a xoq Ndoye yoroon na fi affaire mbirum foncier yi ci ay jamono. bu leen ko topp. nañ teg mbir mi suuf Macky Sall tegoon na ko fi ci ay loxoom. waaw ku ne gis na Farba ak suuf lu tax Maître Doudou Ndoye ndax
dafa jóg ngir lijjanti Farba. alaaji dégg nga fi muy yóbbu wax ji alaaji nii lañ lay ah déet il faut xalaat rek parce que tey pareen saay xam nga man mën naa jóg di défendre Assane fekk ne mën na am dañoo bokk centre d'intérêt. moo tax ma jóg mais nekkul ni bu doon jëmmi Assane ji mën naa ko bañ a défendre. mais mën na. moom kay avocat la moom. teg ci taabal ji mu lay. macha allah. mi ngi noonu jërëjëf Alaaji Njogu Meng